ci Arabie Saoudite merci Alzo fa la ñu njëkkee xibaar yi d'abord mooy bombardement yi États-Unis dafa def ay bombardement démb yu massif ak tey bombardement yi autant pour moi Iran tey bombardement yi mu def musu ko def bu guerre bi tàmbalee ba tey c'est la première fois Iran def ces genres de bombardement musul am c'est la première fois le 1er avril l'histoire retiendra à Tel Aviv le 1er avril l'histoire retiendra à Negev le 1er avril l'histoire retiendra à Dimona tey Iran a fait des salves de bombardement massifs la famille. Vous n'êtes pas là avec moi? Les amoureux, où sont les fanatiques de la géopolitique? C'est la première fois Iran def tey bombardement yoo xamante ni musu ko def 4 types de missiles Iran utilisé na ko tey 4 types de missiles 4 types de missiles tey Iran utilisé na ko ci biir Israël la famille. Information yi ma yor yi ma partagé samay plateforme c'est du jamais vu dans l'histoire de terreur bi Iran def tey biir Israël musul am tapoter et partager tey Iran li mu rey ci Israël ëpp na 300 personnes des civils et li nga xamante ni aussi des gens yoo xamante ne peut-être dañoo bokk ci lii di armée et c'est hyper important pour ngeen xam ko tey li Iran leen rey ëpp na une centaine de civils tapoter et partager le live. Pourquoi Iran def loolu après Sénégal lay tey maximum de partage pourquoi Iran def loolu tey li ñu rey ci ay civils ay militaires biir Israël c'est du jamais vu c'est la première fois Iran massacré le bâtiment de CENTCOM bi nekk biir li nga xamante ni renseignement Israël bâtiment de renseignement Israël Iran da koo attaqué siège Mossad bi Iran da koo attaqué Tel Aviv Iran da koo attaqué biir Israël bu ngeen jëlee service de renseignement MI6 bi nga xamante ne ñooy liggéey ak Mossad biir Israël Iran da ko bombardé Tel Aviv tey Iran li mu yàq ci Israël mën naa ne c'est du jamais vu tous les systèmes de défense anti-aérienne Israël amul benn bu mën a réaction le front de David le dôme de fer les patriotes américains le THAAD tous ces systèmes de défense anti-aérienne mënuñoo li nga xamante ne te les missiles iraniens Iran a utilisé 4 types de missiles Khaybar Khorramshahr Shinjil ak Emat ces 4 types de missiles la Iran utilisé tey fi nga xamante ni mooy Israël Khaybar Khorramshahr Shinjil Emat ces 4 types de missiles la utilisé fi nga xamante ne mooy Israël lan moo waral loolu mooy ki nga xamante ne mooy seen jet qui gère lépp li nga xamante ne mooy wàllu ces missiles et ces drones iraniens nee na message fort le 1er avril pour ñu xaar discours Donald Trump mu ne lii day xaar discours Trump la famille si vous êtes là avec moi n'hésitez pas à partager le live la famille si vous êtes là avec moi n'hésitez pas à tapoter et partager maximum le live l'heure est vraiment grave 1er avril l'histoire retiendra salve de bombardement massif des missiles iraniens en Israël l'histoire retiendra ce 1er avril l'an 2026 waaye l'histoire retiendra aussi ce 1er avril l'an 2026 plus de 200 soldats américains les gardiens de la révolution ont confirmé tey rey nañ ko ca li nga xamante ne mooy Arabie Saoudite est-ce que jot ngeen xibaar boobu 200 soldats américains ñoom rey nañ ko waa Iran rey nañ ko benn bunker bi gars yi nekkoon biir ci guddi la gars yi bombardé bunker yi 82e force aérospéciale bu États-Unis la gars yi bombardé ci bunker bu nekk Arabie Saoudite les missiles balistiques iraniens rey nañ 200 soldats américains ñoom ñoo confirmé ces informations et plus de 300 blessés loolu nag bokk na ci lu tax tey Trump war a def déclaration lii moom bu ngeen jëlee ku mel ni Dani Alvex Bernard Jacques Scott Wright ñoom ñëpp nee nañ Trump lii moo tax mu bëgg a wax ak adduna bi tey déclaration Trump bi lii la y a eu des pertes de vies énormes ci soldats américains yi États-Unis dafa ñàkk ay soldats te Trump dafa bëgg a génn ci guerre bi parce que xam na ne élection bi mandat dañ koy wàccee chiffres yi américains yi dañ koy nëbb nombre de soldats américains yi décédé gars yi dañ koy nëbb te ëpp na ko loxo mbir mi dafa ëpp loxo président États-Unis toutes les informations yuy données yu am instant yi Trump il a été dépassé par cette guerre lii mooy xibaar bi ma leen di jox live da direct xam ngeen américain dafa bëgg doomam benn militaire États-Unis de catastrophe naturelle la États-Unis mais xalaat leen plus de 400 500 ñi naan 700 ñi ne 800 ci soldats américains yi décédé États-Unis di nëbb chiffres yi
l'heure est vraiment grave ci envers les Américains lii mooy li am si vous êtes là avec moi partagez le live ñëwaguma de est-ce que vous êtes là avec moi dama leen di jox chiffres yi rek information en chiffres démb ak tey lu jot a am merci après dinaa jël sama gars yi ñoom Bill ñu ngi fii ñoom Balake ñu ngi fii et voilà ñoom xalam ñu ngi fii dinaa leen jël tey live bi du yàgg mais dinaa jël mes quelques invités démb jotuñu def live barke démb jotuñu def live partagez leen mu gaaw je vous donne vite fait les informations la famille vous êtes 3000 personnes sur le live nee naa leen depuis bi guerre bi tàmbalee 1 mois de guerre Iran missile yu mu bombardé Israël musul am 1 mois de guerre même les services de renseignement britanniques ont été dépassés par li Iran def même les services de renseignement britanniques MI6 nga xamante ne ñoom Israël la ñuy jàppale ak États-Unis seen renseignement ñoom ils ont été dépassés par ces missiles iraniens bu ñu demee ba ay sont les services de renseignement britanniques ñooy toog ku mel ni Otokar ak Alex Fager ñu ne vraiment c'est du jamais vu quels sont ces types de missiles où se trouvent ces missiles où se trouvent ces souterrains des missiles balistiques iraniens fan silo lay gars yi di jógee fan la ñuy jógee kan moo leen di commandé ku leen téye sont des questions qui méritent d'être exploitées lii la gars yi di poser instant yi les missiles balistiques iraniens kon tey xibaar yi ngeen war a jot mooy démb ak tey Iran rey na plus de 200 soldats américains ci benn bunker bu nekk Arabie Saoudite boo xamante ne ay commandants ñoo fa nekkoon ay généraux ay capitaines ay lieutenants ci biir bunker bi la leen missile yi fekk kan moo xamal les Iraniens kan moo jox renseignement ces Iraniens sont des questions qui méritent d'être posées ñenn ñi nee nañ sont les Russes qui collaborent avec les Iraniens te gëm naa loolu ñenn ñi nee nañ c'est la Chine qui collabore avec Iran mais certains même disent que c'est la technologie des Iraniens parce que Iran détient actuellement benn monopole de technologie boo xamante ne kenn mësu ko xaar ci en Iran yor na des satellites en orbite yor na ay radars yoo xamante ne à des milliers de kilomètres day observer le ciel lépp lu jàll da koy gis yor na des drones de surveillance et des drones de renseignement toutes les informations collectées actuellement Iran fait partie parmi les pays les plus puissants en matière de données collecte de données images technologie parce que 6 mois ci ginnaaw bu ñu delluwaatee ci ginnaaw Iran jotoon na lancé li nga xamante ne ñaari satellite loolu il faut que ngeen taxaw foofu ngeen seetlu ñaari satellite yi Iran la lancé woon ñu bëree bëri dañoo waxoon ne ay satellite yi du ay satellite ay missile la ay missile yoo xamante ne da koy codé da koy mën a paraphraser pour mën a utiliser au cas où États-Unis ak moom dem guerre kenn xamul yan type de satellite la Iran mujjee lancé avant ñu dugg ci guerre bi la famille tapez et partagez le live s'il vous plaît on signale le live vous êtes combien de personnes sur le live namoon ngeen ma namoon naa leen kon partagez le live bu gaaw never give up merci képp ku joxe ay cadeau cœur fleur dinaa la big up ñaari fan yi jotuma def live gis naa téléphone yi message yi appel yi xam naa man ngeen doon xaar man aussi yéen laa doon xaar on a beaucoup d'informations à vous donner li ci gën a am solo mooy pourquoi Trump bëgg a wax tey parce que l'heure est grave pourquoi Donald Trump convoqué la presse américaine pour wax ak ñoom parce que l'heure est grave dans 2 heures de temps Trump day wax 3 heures de temps Trump day wax États-Unis est-ce que vous êtes au courant de cela la famille est-ce que vous êtes au courant que Donald Trump day def déclaration à la nation di wax ak peuple américain yi tey ci guddi est-ce que am ngeen xibaar yi live lan moo xew lan la war a wax toute la presse américaine ñu ngi White House Maison Blanche bureau ovale di xaar le président le plus puissant des États-Unis d'Amérique Donald Trump lan la war a wax mais dama leen di jox quelques informations yu bàyyeekoo ci entourage yu bureau ak Trump li mu bëgg a wax ma jox leen ko ngeen comprendre nee leen dëmm information commando bàyyi la analyse géopolitique géostratégie commando bàyyi la abonné ci compte TikTok bi waaye lépp lu ma leen wax lu wow kong laa leen di jox après da ngeen di ñëwaat fii jox ma ñaari loxo ne commando bàyyi waxoon na ko partagez leen live bi s'il vous plaît je vous donne quelques
CEO d'information venant déclaration avant Trump di ñëw dafa war a wax mais li ngeen war a comprendre fii avant l'arrivée de Trump vite fait bien fait li ngeen war a comprendre avant l'arrivée de Trump na gaaw s'il vous plaît tapoter et partager le live mooy Iran li mu def ak Hezbollah li mu def moo tiital Trump. Il y a eu deux rapports yu ñu jox Donald Trump ñaari rapport la gaa yi tegal Trump démb la ko gaa yi jox kan ak kan moo jox Trump rapport ngeen déglu mu wax leen tey laay bu am solo laa leen bëgg a jox laay boo xamante ne c'est la première fois ñu jox Trump rapport bureau bi Trump bi commencé am coow rapport bu ko gaa yi jox kan moo ko jox rapport tu vas me poser des questions commando Baye kan moo jox Trump rapport bi nan la demee ak ñan ñoo ko jox rapport ak rapport bi nan la bàyyee ko ak lan moo nekk ci rapport bi ñu tegal Trump démb tey Trump ne dina wax ak peuple américain xam ngeen daa am benn cellule de communication bu nekk Pentagone ñoo géré lépp luy armée américain muy benn am la général Berger bi nga xamante ne bokk na ci marines américaine 82e force aérospatiale bu Amérique ñoom la Trump envoyé ay marines ay commando ay pilotes ay lanceurs ay tireurs d'élite ay marins tous ces équipements yi nga xamante ne ñoo bokk ci 82e force aérospatiale bu États-Unis bataillon boobu le Trump envoyé dama bëgg ngeen déglu ma li may wax tey dafa am solo trop te dama bëgg ngeen xam lan moo xew États-Unis ak États-Unis c'est la fin quoi en fait c'est la fin des États-Unis d'Amérique on l'approche à la fin je répète li ma leen di wax tey bokk na ci live bu ma gën a ñor tey parce que dama bëgg a détailler expliquer leen un mois de guerre 1er avril bi lan moo xew tey ca États-Unis d'Amérique ak les services compétents ban rapport la ñu tegal Trump ci table bi ak lu tax tey Donald Trump ne day def déclaration à la nation Trump dañu ko tegal ñaari rapport bi benn bi muy le Pentagone cellule communication américain yi daa am lu ñuy jëppee Pentagone c'est l'armée américaine c'est la puissance armée américaine am nañ lépp lu jëm ci wàllu xibaar wala information yéen ñëpp xam ngeen que ne barke démb daa am benn catastrophe bu doy waar bu am États-Unis lu yéeme lu am États-Unis am ay presse yu ko génnee wax ko jotuma def live mooy barke démb wër naa TikTok bi sax ndeysaan gisuma kenn wax ko même la presse sénégalaise gisuma sax télévision di ko wax mais ça me fait mal nag ma gis gars yi waxuñ ko quelque Al Jazeera ak professeur Dani ak Scoray te ma xamante ni laa gis gars yi di ko wax mais ma ne waaw ndeysaan ma ne ok tey dinaa live bien vrai que amoo temps mais dinaa la expliquer leen li am mooy États-Unis amatuñ communication ci Moyen-Orient bi ils ont reconnu que communication directe image directe information directe ci Moyen-Orient bi mënatuñ contrôler Moyen-Orient bi américain ils ont premier rapport bi génn mooy communication bu États-Unis war a am ci Moyen-Orient bi da koo rëcc lii la gars yi tegal Trump ci table bi lan la ko gars yi xamal ñu ne ko premier radar FP 132 bi nga xamante ne moo nekkoon ci Arabie Saoudite Émirats arabes mooy radar américain bi jar $1 milliard américain bu doon jox États-Unis lépp lu nekk ci données collecte de données information ci les missiles iraniens données collecte information missile drone renseignement rëpp radar boobu mu ngi tudd radar FP 132 jar $1 milliard moom la Iran yàq ci 4 jours de guerre bu ñu commencé def guerre moom la Iran yàq te radar boobu moo doon jox américains yi CENTCOM mooy commandement central États-Unis bu nekk Moyen-Orient mu ngi tudd CENTCOM am ñaari généraux yu fa nekk Fagg ci la nekk Berger ci la nekk ak beneen Michael Top ñoom ñëpp sont des éléments yoo xamante ne ñaar ñi retraité nañ mais kenn ki retraité il est en actif est-ce que vous êtes là avec moi ñooñu xamal nañ Trump ci la Trump déployé indi beneen avion bu tudd AWACS mooy avion américain bi ñu indi barki démb war a remplacer drone boobu radar boobu mooy avion AWACS américain bi moom la Trump yóbbu ca Arabie Saoudite mooy avion AWACS avion bi l'objectif c'était pour mu remplacer radar bi di joxe xibaar information à distance de 4000 km 5000 km tous les missiles iraniens les drones iraniens l'information iranienne les radars iraniens avion bi AWACS bi day joxe xibaar
joxe information lépp lu nar a ñëw ci Moyen-Orient bi loolu moo nekkoon avantage avion bi. avion bi kan moo ko demandé pour mu ñëw mooy les Émirats arabes ak Mohammed Ben Salman yéen ñëpp xam ngeen que ne dafa amoon benn genre échange oula bu métti bu am diggante Mohammed Ben Salman ak kii di Donald Trump. ça fait 4 jours ci ginnaaw Trump dafa saaga Ben Salman saaga waa Koweït te wax naa leen 1,5 trillion de dollars américains ils ont Arabie Saoudite jébbal na ko États-Unis ay accord de défense waxuma milliards de trillions allez essayer de convertir 1,5 trillion de dollars ñaata la ci alal ñaata la ci xaalis c'est du lourd je parle trillions je parle pas des milliards de dollars américains je suis dans les trillions de dollars américains trillion moo gën a am doole milliards de dollars bu ñu jëlee ci loolu les coopérations de défense yi Arabie Saoudite signé ak lii nga xamante ne États-Unis ça dépasse 1,5 trillion de dollars américains ci défense kese ci communication ci technologie et cetera bu ñu jëlee Émirats arabes quand on parle des Émirats arabes les Émirats arabes signé les coopérations de défense ça tourne autour de 1,4 trillion de dollars je parle des trillions la famille je suis dans les trillions de dollars américains si vous êtes content avec moi ou bien ngeen partage live bi gars yi je suis pas d'accord vous êtes 4000 personnes sur le live et on signale le live gars yi tapate leen ngeen partage live s'il vous plaît wala na moo leen commando bàyyi démb commando live ma démb ñaari fan yi live ma tey ma ñëw di leen jox xibaar yu wër te wóor di leen wax Trump ci kanam mu ngi war a wax di leen wax expliquer lan moo xew ak lu tax mooy la fin des États-Unis mooy taxaw ni na gaaw gars yi partage leen mu gaaw s'il vous plaît la famille xam nga mooy échange oula bu am diggante Mohammed Ben Salman le prince héritier saoudien Mohammed Ben Salman Trump barke démb semaine passée da ko wax saaga ko amul lu mu ko waxoon waa Koweït Trump xas leen saaga leen les Émirats arabes wax leen lu ne saaga leen te pourtant les coopérations de défense américains ñoom ñoo signé accord pour ñu protéger Émirats arabes américains yi Arabie Saoudite Koweït lii la gars yi signé ak gars yi Arabie Saoudite ak Émirats arabes jël ay trillions de dollars ay milliards jox ko Trump américains yi pour ñu protéger leen parce que parapluie nucléaire États-Unis ak Israël moo war a protéger li nga xamante ne mooy Arabie Saoudite mooy le Moyen-Orient le parapluie nucléaire Israël ak États-Unis est-ce que vous êtes là avec moi léegi nag xam ngeen lan moo xew mooy que ne le renseignement américain dañoo xamal carrément Trump premier rapport bu ñu ko tegal ci table mooy ginnaaw bi Iran yàqee l'avion bii jar 160 milliards de dollars CFA 160 milliards de dollars boo convertir lu muy jar en dollars américains ça tourne autour de 160 milliards de dollars CFA la benn AWACS américain di jar avion bi Iran yàq boo koy convertir en CFA 160 milliards imaginez-vous avion buy jar 160 milliards ça c'est de la folie li alal la xaalis la koppar la lii lay avion bi Iran yàq lii lay jar Iran yàq ci ñaari avion la ci Iran yàq la famille rapport bi nga xamante ne ñoom confirmé nañ ko teg nañ ko ci table yi dañoo xamal carrément Trump amatuñ observation amatuñ communication concernant les missiles balistiques iraniens quittant de l'Iran di ñëw fi nga xamante ne ci région bi amatuñ ci benn observation muy premier élément bi gars yi tegal Trump ci rapport bi muy Pentagone la communication Pentagone renseignement bi bu ñu jëlee ku mel ne Scott Ratter wax na ko bu ñu jëlee ku mel ni professeur Dani wax na ko Alex Fagg wax na ko tous ces gens là ñoo confirmé que les renseignements communication américains tegal nañ démb Trump ne ko kat avion AWACS bi nga indi woon Iran yàq na ko te avion AWACS bi wax naa leen barki démb lan mooy njëriñam tey dinaa ko waxaat pour ngeen comprendre avion AWACS du avion F-35 avion AWACS du avion F-18 avion AWACS du avion KC-135 ravitailleur avion AWACS du avion F-35 furtif wala B-2 wala Boeing non avion AWACS bokk na ci avion yu gën a sophistiqué ci àdduna bi boo xamante ne mën naa ne seul américain ñoo ko am seul américain lan mooy njëriñam mooy avion AWACS mooy day joxe communication mooy joxe CENTCOM avion F-35 F-18 B-2 furtif yi
B2 Spirit B-52 yi américains yi yuy chargé les gros bombes GBU de 13 tonnes F-35 américains F-18 américains Eagle yi tous ces avions américains AWACS moo leen di jox seen commandement lii mooy njëriñu avion bi AWACS mooy joxe commandement le CENTCOM Pentagone États-Unis day relier directement avec AWACS mooy CENTCOM le commandement bi nga xamante ne moo nekk ci Moyen-Orient bi il travaille directement avec li nga xamante ne les pilotes le commandement avion AWACS bi parce que moom lépp luy brouilleur GPS missile bii ñëw envers Moyen-Orient wala lu war a ñëw drone avion bi moo koy détecté avion bi mooy joxe champ de tir bi baax na wala baaxul feu dóor leen fii ngeen war a viser Téhéran baax na wala baaxul feu dóor leen système de défense anti-aérienne Iran mu ngi nekk en alerte wala nekkul en alerte feu dóor leen communication bravo Alpha Charlie Delta ok Mike tout c'est ok tout est nickel gars yi fëgg lii mooy avantage bi lépp luy donner information par le biais des satellites militaires russes et par le biais des renseignements russes parce que tout est coordonné ay coordination la avion bi mooy coordonné avec les satellites civils russes les satellites militaires russes jël information avec lépp li nga xamante ne aussi mooy données yi Iran wax moom tax Iran attention moo tax Iran ne dina attaquer Google Microsoft Tesla SpaceX foofu nag dinaa leen expliquer lu am solo pourquoi Iran ne day attaquer ces services technologie américains ces géants américains technologie Google Microsoft SpaceX bu Elon Musk Tesla mais Alibaba et cetera pourquoi Iran bëgg a attaquer yooyu fii ngeen di xam ne que les nerfs de la guerre c'est de l'information qui détient l'information gagne la guerre ces services technologie américaines ces géants ñooy jox coordonnées information lépp li nga xamante ni les Iraniens dañ koy def ñoom dañuy participer ci guerre bi lii mooy lu am moo tax même IA bi ngeen di gis parfois tey dinaa leen wax lu am solo ci IA yéen ñëpp ngeen xool parce que des fois ma gis benn vidéo boo xamante ni dëgg la c'est avéré nga gis sénégalais yi naan IA la du dëgg alors que dëgg la est-ce que xam ngeen américains yi dañoo utiliser IA comme arme de guerre bu nekkee dañoo rey 200 soldats américains nga publier ko sa page Facebook IA day ñëw modifier ko ne la c'est IA fake news la alors que c'est avéré est-ce que xam ngeen loolu est-ce que xam ngeen IA day participer di jàppale États-Unis ci lépp li nga xamante ne pour manipuler information yi tey bu ñu reyee 200 soldats américains nga publier ko ci X wala Twitter wala YouTube wala Facebook IA di naan fake news la baaxul xibaar bi wérul parce que IA dafa dem jàppale américains yi loolu foog ngeen xam ko yéen sénégalais moo tax parfois y a des gens qui m'envoient des vidéos naa ma commande Dubaï dañoo gis benn affaire sa page Facebook IA nee na ñii nee nañ IA la man leen kan moo créé IA attendez kan moo créé IA gars yi kan moo créé IA c'est pas IA bi gars yi contrôlé nii instant ce sont les Américains c'est Israël fake news bi ñuy wax kan moo koy wax ñoom la di ñoom ñooy gagné ñoom ñooy naan fake news la ñoom ñooy naan vrai la kon donc c'est pas la peine que ngeen di amati information ci ñoom bu ñu demee ba shutdown lépp luy donné d'information Israël ne kenn du ko génnee kon am na lu ñuy nam bu ñu demee ba tëj ay journalistes ers Israël ñu tëj leen en prison des journalistes CNews ñu tëj leen en prison mais lan moo ko waral bu ñu demee ba léegi peine de mort la ñu installé Israël est-ce que xam ngeen ko peine de mort la ñu teg Israël kon foog ngeen xam ne que restriction yi ñu leen di defal Facebook ay tweet ay Instagram ak nangam ñoo ak YouTube ñoom ñoo ko moom américains yi Israël ñoo moom loolu ñaari plateforme nga mën a am xibaar ci guerre bi Telegram TikTok c'est la vérité Telegram russe ñoo ko moom TikTok chinois yi ñoo ko moom lii foog ma expliquer leen ngeen xam ko Telegram russe ñoo moo tax des fois su ma gisee quand je vois des gens di wérante ci Facebook naan non information bi IA la du IA ci Facebook mais attendez kan mooy IA américains yi taxawuñ fi ne lu ñu rey ci seen soldats yi 13 soldats 300 blessés Iran taxaw ne rey na tey démb 200 soldats américains rapport les gardiens de la révolution premier rapport bi 300 blessés la ñuy wax mais 5e flotte américain bu nekk Bahreïn ñaata soldats américains ñoo nekkoon benn flotte boo xamante ne plus de 1000 soldats ñoo fay nekk 500 soldats nga bombardé 5e flotte bi américains yi taxaw ne 5e flotte bi ñaari nit ñoo fa blessé wu mais ay fel la ay kàcce la mais parce que américains yi du ñu mës a wax seen chiffre parce que secret défense la léegi yow mi yor plateforme boo ko ci dugalee marque
Mark Zuckerberg moom Facebook man dañu maa restriction Facebook est-ce que xam ngeen loolu Mark Zuckerberg moom Facebook Mark Zuckerberg américain la jabaram américain la famille américain la ñooñu ay américain la industrie de guerre bu mu yor américain la YouTube ñoo ko moom Instagram ñoo ko moom mais léegi nan la nit mën a amee plateforme ça yow nga ne da ngay dem mu jox la information bu baax ci Iran yow da ngay foog ne américain bi dina la jox ndamu Iran est-ce que États-Unis dina la jox ndamu Iran ci seen plateforme jamais au plus grand jamais bu ñu demee ba Israël mooy téye ay journalistes Israël di leen tëj en prison ay doomu réewam bu ñu demee ba Israël mooy téye ay doomu réewam di leen tëj en prison parce que dañoo joxe xibaar te bëgguñ gaa yi filmer lii fu ngeen comprendre manipulation bi am ci diggante bi gars yi tapotez partagez la s'il vous plaît vous êtes 5000 personnes sur le live ma continuer xam ngeen Trump ñaari rapport yi ñu ko tegal loolu moo tax tey mu war a génn wax ma ñëw encore ci live bi ci logique bi ma nekkoon di dinañ jox xibaar information mooy wax naa leen l'avion AWACS bi nga xamante ne ñaari avion Iran yàq na ko ci avion américain AWACS day joxe données satellite information day tracer GP radar surveillance écoute tous ces composants l'avion AWACS américain da koy joxe te waa Iran dañ ko yàq muy ñaari avion États-Unis 14 avions yu nekk en actif la ci dese 14 avions mais États-Unis est-ce que dina jël Kousfat merci pour les cadeaux les fleurs les cœurs team merci pour les cadeaux Kousfat merci merci gars yi joxe leen cadeau cœur yi fleurs yi Faya merci les cadeaux tapote gars yi tapote leen ngeen partage live bi Abdou merci dama leen di wax pourquoi Trump war a génn tey wax discours à la nation Oval mooy bureau bu nekk biir White House mooy Maison Blanche mooy fu président Amérique bi nekk pourquoi Trump pour convoquer médias américains journalistes yi tey mu doog a def discours à la nation yéen américains yi laay waxama yéen sénégalais nekk Amérique ak yéen ñuy suivre affaire yi xam naa ñu bëri ci yéen amul leen xibaar bi mais l'heure est vraiment grave Nabi Shop merci loolu merci mais parce que lii moo tax Trump nar a wax mooy les soldats américains yu nekkoon dans les bunkers ci Arabie Saoudite ay commandants ay généraux ay capitaines ay lieutenants la waa Iran fëgg benn missile balistique ci benn bunker rey fa plus de 200 soldats américains États-Unis ne pat Trump fu mu ne bopp bi dafa jaxasoo parce que xam na ne instant yi mun nañ ko rey moom américains yi mun nañ ko rey parce que li muy nëbb américains yi bés bu ko américains yi xamee mooy Trump moom c'est fini parce que fu mu ne da leen a fen ba fu mu ne ñu bëree bëri dañoo jàpp ne li muy wax dëgg la te mais bés bu américains yi xamee li xew Trump gars yi dañu koy wàccee du yeggali mandat am lii moo commencé am te ragal naa soulèvement populaire sax am heure yi di ñëw waxtu yi di ñëw ca Amérique benn ñaareel bi chiffre yi ñuy joxe ci données ci soldats américains yi ñu rey dañuy fen waxuñ dëgg Joe Kent le directeur de renseignement de cybersécurité cellule antiterroriste bu États-Unis Joe Kent la tudd nekk xaritu JD Vance vice-président des États-Unis d'Amérique données information yi mu jox JD Vance mi nga xamante ne moo nekk vice-président États-Unis loolu bokk na ci rapport bi Trump war a wax tey Joe Kent est-ce que yéen a ngi dégg li ma leen di wax le gars qui a démissionné il s'appelle Joe Kent nekk américain pur et dur taxaw ne guerre bii di suñu guerre ñun américain waa black ñun américain yu xees yi guerre bi di suñu guerre Israël la moom Joe Kent guerre bi manipulation la moom nekk directeur agence cellule antiterroriste démissionné koo xamante ne américain 100% la commandant la gérer lépp luy renseignement américain démissionné def benn rapport jox ko JD Vance vice-président des États-Unis d'Amérique xamal ko lépp luy donné information ci guerre bi wadde ko Trump day fen données yi ñuy wax du dëgg toutes ces informations gars yi dañu koo jox li nga xamante ne même on a même reçu des informations lu raw instant sax le lobby instant les renseignements communication instant ñoom tamit am nañu ay rapports yi nga xamante ne envers Trump muy benn ñaareel bi xibaar yi ñuy jox Trump ak Pentagone xibaar yi ñuy jox Trump ñu xamal ko ne carrément lii moo xew sur le terrain loolu moo tax tey Trump njëkk def déclaration ne guerre bi jeex na Trump lan la wax avant muy def déclaration lan la wax tey Trump a dit publiquement que Iran président Iran bi moo ko woo ne ko nañ négocier
loolu Trump wax léegi nii mooy de 1 heure de temps président Iran bi woote ak communication président Iran bi ak gardien bi ñu ne Trump da ngay fen ñun waa Iran woote wuñ waxuñ la ñu négocier jamono jooju Trump dans quelques heures mu ngi war a def déclaration ne guerre bi day jeex mu neex mu naqari guerre bi day jeex pourquoi Trump di insister guerre bi day jeex pourquoi muy insister guerre parce que y a eu des morts y a eu des cadavres daa am ñu ñuy rey ñu bëri ci soldats américains yi parti yu bëri États-Unis ñàkk na alal ñàkk matériel ñàkk xaalis ñàkk ay nitam lii la rapport bi wone ñaari rapport yi ñu ko tegal ci biir Oval White House lii moo teree nelaw Trump jamono jii may wax ak yéen lii moo tax Trump attaqué sax Emmanuel Macron saaga ko xas ko ne ko yéen France jàppale wu leen ma ci guerre bi Macron ne ko guerre bi sa guerre la Trump attaqué waa OTAN pays européens yi ne leen jàppale wu leen gars yi ne ko guerre bi sa guerre la Trump ne leen léegi pétrole bi sax man États-Unis am naa pétrole dem bu ku soxla ci yéen pétrole demal ca détroit d'Ormuz nga wax ak waa Iran man sama yoon nekkatul ci détroit d'Ormuz mais bu ñu demee ba président États-Unis d'Amérique mu ne yoonam nekkatul ci détroit d'Ormuz mais attends am na lu xew ku waxoon ne dina dem détroit d'Ormuz léegi pétrole Iran la soxla loolu la waxoon yónnee 82e force aérospatiale ñu war a dem ci île Hark ñu war a dem ci Bab el-Mandeb mer Rouge ñu war a dem ci détroit d'Ormuz ñu war a dem ci île Kerch ñu war a dem ci dans le détroit d'Ormuz pour décanter la situation mais Trump moom moo génnaat tey ne sama yoon nekkatu ci détroit d'Ormuz nu ko la xam bootee doomam yéen Europe bu ngeen bëggee pétrole demal leen seen bopp guerre bi jeex na lan moo xew mais parce que li xew mooy rapport yi ma leen di wax nii rapport yi lan la wone États-Unis dafa ñàkk ay doomam yu bëree bëri la ñu rey ay soldats américains iraniens yi dañ koo rey ñu leen koy nëbb muy benn premier élément ñaareel bi xamal nañ ko carrément waxal américains yi dëkk fexeel nga génn ci guerre bi quel que soit alpha Israël benn te yow prison lay mujjee wala ñu rey ko te dugal nga sa bopp ci benn aller sans retour te Iran moom kese moo mën a jeexal guerre bi fexeel nga bàyyi Israël ak Iran continuer États-Unis yow nga raxas sa bopp ci guerre bi lii la gaa yi xamal Trump ne ko fexeel yow nga génn ci guerre bi nga génnee ci lépp luy États-Unis d'Amérique nga toog fële seetaan benn nete yow comme que dafa dëgër bopp instant yi moom c'est la fin de l'Israël qui est là Israël moom gaa yi xamal nañ ko Trump mënutoo défendre Israël boo naree défendre Israël da ngay créer benn 3e guerre mondiale mais Israël moom mënutoo koo défendre lii la gaa yi xamal Trump parce que li gaa yi yàq ci Israël ak li gaa yi détruit ci Israël du alalu Amérique la ñuy jël di yóbbu ca Israël mënutul ne les vrais américains ñu ngi commencé génn moo tax ragal naa soulèvement populaire moo nar a am ca Amérique parce que américains yi duñu d'accord di jëlati ay milliards di ko yóbbu ca Israël alors que tey ñoom seen état bi seen gouvernement bi ak lépp li nga xamante ne ñu ngi koy taxawal États-Unis tey moo gën a métti bu ci àdduna bi États-Unis pétrole cher na États-Unis location cher na États-Unis amul liggéey États-Unis lépp a cher état yi ñëpp a sonn ca Amérique kon tey leneen ak leneen bu ci naree am mooy Trump day wàcc et c'est hyper important pour ngeen am ko comme information la famille est-ce que vous êtes là avec moi partagez leen live s'il vous plaît loolu bu ngeen dégloo ku mel ni le professeur Dani lan la wax un spécialiste en guerre quand j'écoute ku mel ni Gelactros il a écrit 4 ouvrages ci wàllu guerre manipulation guerre comment faire guerre doctrine des Américains ngeen déglu kooku lan la wax ci Trump tey nga déglu Dani nga déglu Scott Water nga déglu William Burn nga déglu le colonel Mike Douglas ñooñu ñëpp dañoo taxaw ne Trump États-Unis ñàkk na guerre bi humiliation totale Iran a humilié la puissance mondiale les États-Unis d'Amérique par sa technologie par ses missiles hypersoniques mais par ses missiles balistiques léegi nag soit Trump day génn ci fenêtre bi soit mu génn ci porte bu mag bi léegi nag moom mooy tànn sa bu la neex soit day génn ci fenêtre bi wala mu génn ñaari rapport yi ñu ko tegal benn rapport bi ci directeur bi ki nga xamante ne moo dirigé woon cellule antiterroriste mooy Joe Kent lan la wax ci rapport am bi moom laa leen di expliquer nii mooy ki démissionné est-ce que vous êtes là avec moi gars est-ce que yéen a ngi dégg ma wax leen Joe Kent quelques phrases ci li mu wax ci rapport bi nga xamante ne jébbal na ko Trump est-ce que yéen a ngi déglu ma liiral leen ki nga xamante ne moo géré woon directeur cellule antiterroriste bu États-Unis d'Amérique est-ce que pare ngeen ma wax leen ko nee naa leen ñàkk a abonné ci commando baay wóoru
ñun ñoo raw Washington Post, New York Times, Al Jazeera, CNews, Fox News. Abonnez-vous ci live bi. La géopolitique c'est dans le sang. La géopolitique et la géostratégie c'est dans le sang. Les nerfs de la guerre c'est de l'information. Qui détient l'information gagne la guerre. C'est ça la réalité actuelle. Li ngeen war a xam. D'abord balaa ma leen di liiral un peu ci lu Joe Kent wax J.D. Vance ci lu J.D. Vance jëbbal Trump ak li tax tey Trump war a génn wax. Joe Kent mooy kan? Un soldat américain qui a travaillé ci armée américaine. Joe Kent mu géré lépp luy coordonner renseignement États-Unis ak CIA ak NSA mooy service de renseignement États-Unis ak CIA ak FBI tout ça ay données lépp luy terrorisme luy dugg ci États-Unis luy génn luy données il est en rapport avec le ministre de la défense et le ministre de la guerre des Américains maanaam ñoom ñooy travailler ci même cellule kooku mooy Joe Kent kon xam nga kooku du nit ku ndaw de kooku moo démissionné Joe Kent mooy nit ki nga xamante ne lépp lu jëm ci wàllu xibaar information day jaar ci moom ci lu nekk ci biir dëkk bi biti wàllu armée bi wàllu secret défense wàllu palais bi lépp da koy xam kooku mooy directeur cellule antiterroriste bu États-Unis kooku moo démissionné kooku mooy Joe Kent jabaram Syrie lañ ko rey Syrie la ñu rey jabaram boobu doomam jàngi am 3 ans parce que mooy 9e fois bu mu demee guerre bi ko États-Unis yóbbee sur le terrain mu dem plus de 10 fois muy xeexal États-Unis d'Amérique mu nekk un américain pur et dur de mère de père Joe Kent américain pur et dur de mère et de père kooku vrai OG américain Joe Kent kooku moo démissionné nekk xaritu vice-président des États-Unis xaritam keuse mooy J.D. Vance J.D. Vance c'est un américain pur et dur pour ngeen comprendre J.D. Vance le vice-président des États-Unis d'Amérique c'est un américain pur et dur et c'est hyper important pour ma jox leen loolu balaa may wax rapport bi moom lan la wax ak Trump ak lan la wax gars yi ak lan la expliquer pour ngeen am un peu aperçu ci li ma bëgg a wax et c'est hyper important. Joe Kent bu ñuy rey jabaram boobu doomam jaa ngi am 3 ans ca Syrie ñan ñoo ko rey mooy mouvement résistance bi États-Unis la doon défendre ñu rey jabar ci kooku ku États-Unis yóbbu plus de 10 fois sur le terrain muy commander ay troupes di gérer ay données di xool ay djihadistes ay terroristes mais kooku liggéey plus de 10 ans 20 ans ci renseignement américain ci commandement américain jékki-jékki en pleine guerre États-Unis Irak mu bind benn rapport démissionné Trump bu ko traduire en prison est-ce que xam ngeen loolu ma jox leen xibaar yi est-ce que xam ngeen Joe Kent il est visé pour ñu arrêter ko dugal ko ci kaso bi parce que Trump dafa jàpp ne trahison la en pleine guerre mu démissionné trahison la ngeen déglu fii nag la wax ji neexee fii la wax ji neexee pour ngeen comprendre un peu li ma leen bëgg a expliquer Trump da koo bëgg a tëj mais dafa am ñu nekk ci gouvernement Trump ñoo xamante ne d'accord pour Trump tëj ko Joe Kent ragalul Trump tëj ko en prison moo tax boo nekkee ci dëgg doo ragal champion boo nekkee ci yoonu dëgg bul mës a ragal ci li ngay def ñu tëj la kaso ñu rey la nangam moo tax j'aime bien Ousmane Sonko bu mu nekkee ci yoonu dëgg Macky Sall def na ko lu neen indi génne na GIGN Macky Sall dem na ba génne armée nationale Sonko lijjantiwu leen armée police GIGN force spéciale Sonko faalewu leen teewul mu ngi nii moo tax doomu aadama boo nekkee ci dëgg bu ragal nañu génnee lu ne armée bi Casamance armée Dakar commando yi GIGN force spéciale lu ne Macky génne na ko pour Sonko faalewu leen teewul tey mu ngi nii mooy diriger Sénégal parce que du dëgg la nekk moo tax bu ngeen nekkee ci dëgg bu leen ragal gëm leen yàlla ngeen wóolu yàlla loolu mooy nit en fait bu nekkee nag da nga nekk ci ay fen ci ay caaxaan ci ay tàppale moom sa waay sori leneen quoi ci dëgg laa wax bu nekkee ci dëgg bu nekkee li ngay wax ñeme nga ko dëgg la ci yow bu ragal dara Joe Kent dafa démissionné def benn rapport bi lan la wax et c'est hyper important pour ngeen xam mu ne guerre bi du guerre u États-Unis muy benn ñaareel bi mu xam ne que toutes les données informations yu ñu am envers Iran yi Trump di wax ak yu ñuy wax Trump yu Mossad jox Trump lépp ay kàcc la ay fen la Iran musul ne am na arme nucléaire benn Iran musul ne day préparer arme nucléaire ñaar ay fen la ñetteel bi Trump dafa def guerre bi parce que sionistes yi nekk Israël ñoo poussé Trump mu def guerre bi te sionistes yi moomu ñu États-Unis non Joe Kent am na fit quoi mu ne Amérique ñun moomu suñu bopp mu ne nekk te mu ngi doo ko comprendre que Amérique moomu suñu bopp Israël moo ñu moom ku ne monde américain yéen war ngeen yeew
képp kuy américain blanc war nga mën a yeew nga réclamer sa indépendance sa légitimité nga xam ne que ñii Israël mooy manipuler moo nekk di manipuler il est temps que ñu jóg taxaw ñu moom Amérique ñu delloo Amérique ci boppam ñu bañ a sacrifier ay doomu américain muy benn ñaareel bi ci biir mu ne lu ñuy wax ne ay soldats américains la ñu rey quelque mu ne ba léegi nii waxuñu lu xew mu ne nañ def enquête ci base militaire yépp nañ dajale troupe yi def inventaire nañ dajale troupe yi xool armes yi nañ dajale les hommes ñu présenter les armes ñu compter soldats américains yi ci base militaire yi kan ak kan la Jean nañ dajale loolu comme appel ñun xam nañ luy appel ñun ñu jaar armée boo jaaree armée am na luy appel boo jaaree président am na luy appel man def naa armée day am appel chaque jour nga ñu compter nangam je me rappelle je passage maa ngi bëggee sama classe de guerre Mbay Para Thiès le parachutiste maa ngi koy bëggee bu baax a baax jamono yi may nekk Bango mës nañ branlé dem Saint-Louis benn 31 décembre ndeysaan ñu tëb miir dinaa leen expliquer fii benn raconte bu daw Mbay Para 4-3 la mais nag boo nekkee armée fu nga am fitan ñu dañoo woon fitan dañuy def targent xaar bi ay guddi tëb miiru Bango bi dem Saint-Louis naan damay baali caporal bi def appel xool gisuñu ba n'est pas là ak Mbay nekk pas là gars yi mais keroog bu ñib see tous ñu rey ñu dem Saint-Louis taxawaalu ji dem bégga ji nangam ñib si 4 heures du matin gars yi gis ñu yéeg ne gars yi dajale nañ def nañ appel compté gisuñu ñu xool suñu lali fekk ñu ngi Saint-Louis dégg ma de camp bi la ñu tëb miir diggante Bango ak Saint-Louis 9 kilomètres la le passage maa ngi béggee la K3 man dama yàgg am fitan dama yàgg ñemee li may def lii ñu dem nekk fa ba fajar samedi di béggee dem ci boîte de nuit yi ay 4 heures de matin nekk fa di béggee gars yi ak suñuy 13 ans xamuñ dara dugg affaire yi boobu yor nañ xaalis si weccet ay minuit du matin gars yi xool vérifier xool ba 5 heures ñu war a ñibbi ñu ñëw ci camp bi la ñu dar caporo yi ci camp bi la ñu xaar ci porte bi yow tëb mii rek caporo yi tey ñu moo tax ñu ne caporal buuru Bango di ñu manœuvrer rouler gars yi militaires yi xam nañ lu rouler ñuy rouler gars yi di la xëpp ndox si woo ngay rouler ñu lay kajji di la xëpp ndox di la saaga mais après da ngay gérer di la manœuvrer ba 8 heures du matin ñu ñuy manœuvrer wallaay la si Mbay Para maa ngi lay bëggee muy Thiès di ma déglu sama classe bi la K3 deuxième section 21e compagnie les buveurs du sang gars yi xam nañ li may wax bu baax a baax sama section 2 sama classe de guerre yëpp mere ma di ma wax lu ne ba yi jaru ko woon gars yaa ngi lay sonal ba nangam gérer nangam mais gars yi dañu lay manœuvrer ba ma as ba ma jeexal di ñu manœuvrer quand quelqu'un déconne tout le monde paye armée loolu la quand quelqu'un déconne tout le monde paye amul leneen man su ma déconné sama classe yi dañu leen di manœuvrer c'est la classe de guerre loolu mooy armée en fait pour lii foog ngeen xam ne mbir mi gis nga sniper nee na je suis témoin kii sama classe la sniper nii sama classe la 4-3 la nee na je suis témoin sama classe yaa ngi ci le 4-3 2004 laa dem armée nekk booy bu ndaw ñu may woowee la percussion de basse ci ginnaaw laa doon nekk sob nag réew 2004 laa dem armée 21e compagnie laa nekkoon gan chandier nekk percussion de basse nekk ci ginnaaw nekkoon le plus petit ci ginnaaw mais nekkoon le perturbateur ne si pas yëg miir doog dugg sama dugg guddi dañu doon dem Saint-Louis non militaire doo génn nangam sangam dëkk bi ay 4 mois 3 mois ngay toog xam nga affaire yi góor kese ngay gis nangam ñu ne non ñun foog ñu génn quoi dem Saint-Louis xooli xale yi jigéen ñi béggee dem soirée nangam ma ne Mbay mais booy fii la ñu war a toog ba 4 mois yi jeex 5 mois yi dañu 31 décembre man 31 décembre toog ma ci camp bi de mu ne ma booy ñemee nga ne ko ñëwee non 31 décembre ñu dem aca ñu préparé 31 décembre man ak moom ñu xaar ba guddi ay 1 heure 2 heures ñu tëb miir defi 31 décembre Saint-Louis ak suñu boule à 0 day sakal la ndax dem waaye neexoon na de 31 bi neexoon na trop mais après on a payé on nous a manœuvré dañoo ñib si ñu toroxal ñu lu ne la ñu def caporal lii maa ngi koy bëggee Inche ñooy caporal yi ma doon formé caporal lii mu ngi 3e bat bu Kaolack caporal lii Kaolack la nekk 3e bat moo ma formé ak Inche Casamance la dëkk joolaa la du dëgg dara du julli di woor du jaamu yàlla kooku mooy caporal Inche ñu ko doon wooye les jëdi Bango yàlla déggoo ma de kooku ma formé Inche gars yi ma bëgg ndeysaan ay guerrier lañu lay formé des hommes j'aime bien kon donc lii entre parenthèses la woon pour ngeen comprendre c'est juste pour vous dire que Joe Kent mooy kan c'est un soldat c'est un militaire kooku moo démissionné
ci cellule antiterroriste bu États-Unis Joe Kent moo démissionné def rapport wane gars yi xamal carrément Trump guerre bii di suñu guerre mu expliquer gars yi wax leen carrément li xew moo tax tey Trump war na def benn déclaration bi Trump di def leen kese la mooy ne que Trump dafa bëgg a génn ci guerre bi Trump lii lay waaj a wax waaye waa Iran nee nañ ko doo génn ci guerre bi déggoo ma de Trump nee na ci information yi ñu am pare na pour jël lépp luy soldat américain wàññi leen ci Moyen-Orient bi mais est-ce que waa Iran wàññi lañ soxla waa Iran soxla ñu wàññi de waa Iran dañoo ne soldat américain yëpp lañ quitté ci Moyen-Orient bi loolu la waa Iran wax Trump nee na dafa bëgg a wàññi réduire le nombre de soldats américains maanaam li Iran bëgg la bëgg a def li Iran soxla la bëgg a def dafa bëgg a wàññi soldats américains yi ci Moyen-Orient bi ñoom ñëpp ñu dellu États-Unis waa Iran wàññi taxul leen jóg waa Iran ne ko déedéet ñu laaj la wàññi ñun dañu la bëggatuñu gis hello how are you what's your name soldat américain ci Moyen-Orient nañ quitté Trump dafa bëgg a fekk si waa Iran ci seen bëgg-bëgg ñaareel bi Trump dafa bëgg bàyyi détroit d'Ormuz bi nga xamante ne waxoon na dina fa dem bàyyi na dafa bëgg léegi détroit d'Ormuz ne waa Iran jël leen seen détroit d'Ormuz jël leen seen pétrole jël leen seen gaz jël leen seen kii man am naa pétrole am naa gaz bàyyee naa leen ko Trump ne yéen français yi yéen européens yi bu ngeen bëggee am yéen waa pétrole demal leen seen bopp man États-Unis pare naa ci détroit d'Ormuz mooy déclaration bu ñu am donné lii la Trump bëgg a teg ci table bi pour jox li nga xamante ne waa Iran beneen bi Trump ne guerre bi moom lu mu soxla woon am ci guerre bi am na ko ba pare guerre bi am na ko mooy yàq na missile Iran yi yàq na installation nucléaire yi détruire na uranium bi mooy déclaration bi mu bëgg a def tey wax ak américains yi te pourtant gars yi ne nañ Trump li mu bëgg a wax yëpp li mu yàq yëpp li mu def yëpp dara du ci dëkk moo tax gars yi wane benn fumier xam nga barke démb dañu leen woon benn fumier de feu safara si di naaw ay safara su bëri ñu ne uranium Iran bi la gars yi taal loolu la bu Trump bëgg a wax tey dafa bëgg a wax ne uranium bi mu waroon a jëli taal na ko comme que taal na ko yàq na lépp taal na affaire yi léegi jaratu ñu koy jëli mooy déclaration bi nga xamante ne bëgg na koo wax tey pour xamal gars yi daal mbir mi jeex na daal léegi moom pare na ci guerre bi na guerre bi arrêté déclaration est-ce que yéen a ngi comprendre dama leen expliquer li Trump bëgg a wax léegi pour ngeen comprendre Trump benn nete yow dafa braqué ne moom du bàyyi te Trump dafa bëgg a génn ci guerre bi gars yi tapoté leen live bi s'il vous plaît tapoté leen live bi comme ça tapoté yeah les la 4-3 mes respects les soldats j'aime bien les soldats moo tax gars yi jox leen cër les soldats militaires yi jox leen cër militaires yi jox leen cër la gendarmerie nationale jox leen cër les sapeurs pompiers jox leen cër les gardes pénitentiaires mais jox leen cër aussi la police nationale parce que ñun ñëpp ay soldats lañ mention spéciale à ces gens là quel que soit nag yu dérive yi ñu mën a am jox leen cër la police jox leen cër la gendarmerie nationale jox leen cër les gardes pénitentiaires les sapeurs pompiers surtout armée nationale lu am solo laa leen di wax nii naturel merci kon Trump beneen rapport bi nga xamante ne gars yi jox nañu ko Pentagone xam nga wax naa leen rapport bi Joe Kent jox Trump am na lu ma ci wax rapport bi Joe Kent jox Trump lu ci des mooy xam naa di nga ma tëj maa ngi xaar nga tëj ma yor naa yeneen données yoo xamante ne bokkut ak fi nga yaakaaree te su ma duggee kaso données yi dina génn première alerte bi nga xamante ne dina commencé seen mooy Joe Kent pare na pour fuiteloo ay données au cas où bu nekkee Trump pare na pour tëj ko parce que Trump d'accord le fait que moom mu démissionné en pleine guerre alors que Joe Kent directeur li nga xamante ne cellule entre dafa jàpp ne guerre bi du guerre wu États-Unis benn ñaareel bi gars yi dañoo fen waa Mossad ak MI6 ak CIA ak nangam dañoo fen adduna bi xamal que ne Iran am na arme nucléaire te alors que Joe Kent ne na Iran musul am arme nucléaire dara du ci dëgg ay manipulation la yoo xamante ne dara amu ci lii bokk na ci li nga xamante ne moo poussé Joe Kent mu démissionné ci cellule antiterroriste bi nga xamante ne moo nekkoon directeur bi léegi nag beneen rapport bu gën a am doole bi tax tey Trump nar a génn wax mooy rapport waa Pentagone xam ngeen Pentagone mooy branche armée États-Unis Pentagone c'est branche armée États-Unis mais honneur aux anciens l'ancien n'est pas méchant mais il est trop emmerdant
Honneur aux soldats, aux militaires. Tous mes respects aux soldats. Tous mes respects la police et la gendarmerie. Tous mes respects. Les gardes pénitentiaires, les sapeurs. Bientôt 4 avril. C'est pas par hasard. Bindal les commentaires. Respect à nos soldats. Bindal les commentaires. Honneur à nos soldats. Honneur à nos jambars de la nation. Respect à nos militaires. Bindal les commentaires. Képp ku ko bind rek yalla na la yalla jox li nga bëgg ci daraje Seigne Touba Cheikh Amadou Bamba. Képp ku bind honneur à nos soldats. Honneur à la police, honneur à la gendarmerie, honneur aux sapeurs-pompiers, aux gardes pénitentiaires, mais honneur à l'armée nationale. Yalla na la yalla jox li nga gëna bëgg ci sa xol. Xamna li tax ma koy wax da am ma yëg motax ma wax leen def leen lolu. Ngeen delloo jukkal armée nationale, la police, les sapeurs, la gendarmerie nationale. Il faut ngeen delloo leen jukkal. À nos soldats, surtout ñoo jambar militaires yu nekk ca Casamance. Je pense à eux en plein Brousse. Yeah! La famille de ces soldats. Merci gars, gis naa ko respect à nos soldats, honneur à nos soldats. Bindal leen ma ko honneur à nos soldats, honneur à la police, honneur à la gendarmerie, honneur à nos gardes pénitentiaires, mais honneur à nos sapeurs-pompiers. Et c'est hyper important ci li ma leen di wax. Respect à nos soldats. D'abord lii mooy lu am beneen rapport bi mooy rapport bi nga xamante ne Pentagone tegal nañ ko kii di Trump. Lan la ko Pentagone tegal dañu ko xamal ne que carrément troupe yi décédé ëpp na chiffre yi gars yi wax maanaam troupe ñi dee ëpp na chiffre yi parce que y a des disparus bu ñu demee ba États-Unis mooy amay armée boo xamante ne ñu ne dañoo réer soldat bu réer déggoo ma de soldat bu réer la wala dafa dee ci commentaire soldat américain yu réer wala soldat américain yu dee dama leen di laaj rek bu ñu demee ba ñu ne am na soldat yoo xam ne gisuñu leen benn ay matériel yu gisul ay moyens yu gisul inventaire il est temps que ñu xam fan la soldat yi nekk loolu mooy lan loolu mooy que ne am na lu ñuy nëbb am na lu ñuy waxu am na lu lees waxu kon donc gars yi li ñu bëgg a wax dañoo pousser Trump pour mu wax lan moo xew diggantaan léegi nag Trump du mën a wax lan moo xew pour l'instant mais li mu mën a wax mooy génne ci guerre bi d'abord parce que pousser nañ ko ba mu sës si mur bi Joe Kent Pentagone les renseignements dañoo pousse Trump ba mu sës si mur bi instant yi guerre bi bëggatu ci dara Donald Trump président des États-Unis d'Amérique parce que même les élections mi-mandat yi war a am en novembre xamal nañ ko carrément élection dañ koy ñàkk bureau bi xamal na ko carrément ak ñi ko jege ak projet bu ñu wax mooy mi-mandat élection novembre yow Trump da ngay daanu te bu daanoo mi-mandat kon du yeggali mandat dañ koy restituer dañuy restituer li nga xamante ni muy pouvoir am kon loolu defet bu rëy lay doon te attention Trump mooy président bu ñu ne ratifié après dossier États-Unis dina am dossier parce que soldats américains yu décédé du caaxaan Trump dinañ ko tijjil après dossier loolu foog ngeen xamul d'abord kon moom xam na lu koy xaar kon tous ces éléments boo ko convoqué lii moo tax Donald Trump bëgg a génn ci li nga xamante ne mooy guerre bi barki démb ñaari usine aluminium la waa Iran taal le plus grand usine aluminium fan la nekk dans le Moyen-Orient dans les pays des Arabes Iran taal ko usine aluminium bu gën a am doole fa la nekk te États-Unis am ci 90% ñaari usine l'eau de dessalement Iran taal ko attends plus de 13 à une dizaine de bases militaires Iran da leen taal Green Zone Iran taal ko base ambassade États-Unis bu gën a am doole tudd Green Zone nekk ca Irak lu ci gën a neex nag ak lu gën a tiital américains yi ma wax leen ko li gën a tiital américains yi ma wax leen ko mooy la pénétration de Hezbollah en Israël la pénétration de Hezbollah en Israël moo jaaxal adduna bi yépp kan moo mës a xalaat ci yéen ci adduna Hezbollah dina dugg biir Israël bi di fa def ay zone de tampon Israël nga xam ne Israël moom États-Unis ku mës a xalaat Hezbollah benn groupe anti de Hezbollah dinañu rey ay soldats israéliens taal seen char ba dugg biir Israël di jël ay territoire naan lii ñoo ko moom non attends comme li Poutine di def ci Ukraine Hezbollah loolu lay def Israël est-ce que xam ngeen loolu kan moo mës a xalaat ci yéen Israël benn te yow Hezbollah dina dugg di def ay zone de tampon biir Israël kan moo mës a xalaat lu dans l'histoire mais parce que ils ont perdu la guerre mais parce que Hezbollah les deux forces Al-Nasser et la force Ridwan à chaque fois je parle de ces deux forces Hezbollah tous mes pensées nag le commandant Hezbollah bi nga xamante ne tey rey nañ ko y a un commandant Hezbollah bi gars yi rey tey mais bokkut ak Neem Hassan qui remplacé Hassan Nasrallah bokkut ak Neem Hassan Neem Hassan moo remplacé Hassan Nasrallah mais y a un commandant bi gars yi rey tey ku mës a xalaat ci yéen
gars yi du ngeen partager live s'il vous plaît on signale le live tapotez leen gars yi s'il vous plaît le live donnez des cadeaux des fleurs des cœurs live ñu koy signaler te yéen a ci war a mën a jàpp vous êtes 5400 personnes sur le direct 5400 personnes ñoo nekk ci direct 5400 personnes mais du caaxaan yéen commando baay ngeen bëgg te commando baay yéen la bëgg géopolitique fii la géostratégie fii la communication fii dañuy décortiquer guerre bi di wax stratégie lépp da lañ leen di tegal étape par étape kon donc live bi mooy seen live bi yéen a ko moom yéen a moom live bi yéen a war a sécuriser live yéen a war a may doole live bi parce que live bi enragé na leen enragé nañu ñun ñëpp parce que dañu day permettre aussi ñu mën a comprendre li xew en minute en seconde en temps kon tapoter leen ngeen partage live bi yéenay borom live bi live bi man moom moo ko lu ma mën may ma taal mais yéen ñi di partager yéen ñi di abonné yéen a moom live bi yéen ñi may ay cadeau ay kër ay fleur yéen a moom live bi li ma mën rek mooy ma jox leen xibaar et je fais tout lenn rek laay bañ ma jox leen loo xamante ni suba da ngeen di taxaw ne commando Baye du dëgg te loolu jomb naa ko depuis 2022 ba tey maa ngi TikTok mosuma leen wax lu ngeen tegul seen bët 2022 ba tey maa ngi live TikTok parce que lépp lu ñuy def aussi daa am fu ñu koy jàngee école raata la ñu topp professeur Mahamandi ñoom Gelactoros ñoom Fag ñoom nangam ba ñëw ci ñoom Golben Daal ba ñëw ci ñoom du colonel Douglas lii dañu koy jàng science politique géopolitique géostratégie et c'est hyper important ci li ñuy def nii très important kon donc tapotez et partagez le live s'il vous plaît dafa war a gaaw tapotez leen live bi s'il vous plaît ngeen partagé ko on signale ba léegi ñu ngi koy signalé joxe leen cadeau cœur vert yi ngeen partagé maximum le live bu ngeen demee ba force Hezbollah di fëgg ay missile biir Israël Hezbollah xel mu ñëw xel taay bi ñëw di fëgg ay missile biir Israël gis nga naanaa bi waaw mu ngi noonu ok nice di fëgg ay missile biir Israël naanaa bi ñun waa Medina Baye ataay naanaa rek ñu ataay bu saful naanaa ñu ñaseen di jël ay zone de tampon biir Israël di teg seen drapeau Hezbollah kon xam ngeen ni que l'heure est grave envers Israël premier échec moo tax tey 1300 personnes la Israël rey ca Liban est-ce que xam ngeen loolu 1300 personnes la Israël rey ca Liban 1300 personnes Israël rey na ko ca Liban et c'est hyper important ci li ma leen di wax nii pour ngeen war koo xam mais parce que benn Netanyahu dafa am défaite ci lii nga xamante ni dugg na ci bu ñu demee ba Houthi nekk ca Yémen branche an Nasrallah di bombarder Israël bombardé wul Yémen États-Unis bombardé wul Yémen xam ngeen lan moo xew kañ la Houthi nekk ca Yémen di mën a bombarder Israël États-Unis bombardé wul Houthi nekk ca Yémen pourquoi États-Unis bombardé wule pour yéen ci commentaire yi comme question laa leen posé merci Chachachi question bi ma xool ku koy trouvé ci yéen rek dinaa la wéeb 500 francs tuuti dinaa may garaawut am na xaalis pour yéen question bi ma leen di posé lan moo tax Houthi nekk ca Yémen commencé dugg ci guerre bi di bombarder Israël États-Unis bombardé wu leen Israël bombardé wu leen kii ne internet kii ne Arabie Saoudite kii ne câble yi sous-marin yi kii ne Arabie Saoudite kii ne câble sous-marin kii ne internet très bien gars yéen a ngi j'aime bien barke Cheikhou Tidiane barke Baye Niass j'aime bien li ngeen tontoo nii ñetti réponse laa am na ku ne câble sous-marin yu jaar mer Rouge moo tax États-Unis bombardé wul waa Yémen am na ku wax loolu ci commentaire yi am na ku ne Arabie Saoudite la am na ku ne mer Rouge la détroit Babel Mandeb nañ jël ñett ñi ngeen di jël mer Rouge foofu la détroit Babel Mandeb nekk
plus de 80% voire 50% pétrole adduna bi dafay jaar Babel Mendeb le détroit Babel Mendeb bokkul ak détroit d'Ormuz ci mer Rouge te Houthis ñoo ko géré ñoom ñoo contrôler mer Rouge pétrolier américain yi France fa lañ jaar mer Rouge Babel Mendeb fa la nekk mer Rouge muy benn câble sous-marin internet yi fa la jaar mer Rouge muy ñaar mais Arabie Saoudi lenn kese moo tax américain yi pour l'instant bombardé wu ñu Yémen mooy Arabie Saoudi du Babel Mendeb du câble yi muy Arabie Saoudi États-Unis bu bombardé jamono ji Yémen en 24 heures en 48 heures Arabie Saoudi ñu commencé jël seen bagage kenn du dem aji Makka ren man maa leen wax li man commande Dubaï bés bu États-Unis bombardé aussi nekk ca Yémen Arabie Saoudi kenn du aji waa Yémen dañuy rajaxe Arabie Saoudi lii la gars yi di calculer instant yi lii la gars yi di moytu américains yi lii la ñuy moytu te arab yi ñoo xamal États-Unis bul mës a bombardé pour l'instant waa Yémen defal ndànk ci ñoom moytu leen parce que Yémen Arabie Saoudi moo gën a jege Israël te Yémen day chifaay Israël di ko chifaay yu bét avec des lance-roquettes des missiles et des drones ku mën a bombarder Israël te Arabie Saoudi jege ko nga frontalier ak moom nga xam ne boo ko gëstoo da nga koy gis mais kooku xëñul ci Arabie Saoudi te Yémen Arabie Saoudi la ñu gën a xiif est-ce que yéen a ngi comprendre un peu le jeu kon li gën a tax américains yi pour l'instant ak Israël bombardé wuñu Yémen mooy Arabie Saoudi waa Arabie Saoudi ñoo taxaw dëgg bal bi ne États-Unis Israël ngir yàlla bàyyi leen waa Yémen bu leen laalagum waa Yémen parce que Iran armé na waa Yémen Iran dafa armé waa Yémen branche an Nasrallah waa Yémen dafa am ñaari branche yu fa nekk Iran armé na leen jox na leen ay missiles te lu ci gën a yéeme mooy xamaguñ yan xeetu missile la waa Yémen yor loolu moo gën a yéeme ci guerre bi Arabie Saoudi xamu ko Israël xamu ko parce que missile yi doon Yémen doon utiliser avant guerre bi bokkut ak missile yu Yémen di utiliser après pendant la guerre loolu moo tax gars yi moo tax Iran lu mu am li ci guerre bi dafa neex Iran il a déjà gagné la guerre ñu ngeen jëlaat fa encore ngeen tourné waat ñu delluwaat un peu ci ginnaaw dugg leen Irak ngeen xoolal moo xew Irak man ragal naa toute la région Moyen-Orient ci loxo Iran la jëm parce que Yémen ragal naa aussi nekk ca Yémen sax récupérer gouvernement Yémen te bu ñu ko récupérer Yémen mooy Iran bu ñu fa jógee Hezbollah ragal naa bés dina yow Hezbollah dina récupérer Liban nañ dem rek te bu ko récupérer Liban ci Iran la jëm ragal naa encore depuis les forces de résistance Iran danañ récupérer gouvernement Irak bi même waa Syrie gars yi nañ ko teg loxo te loolu yëpp sont les alliés waa Iran nu muy guerre moo salte moo garaaw moo dangereux bu ngeen jëlee Irak ngeen taxaw ci Irak ngeen xool leen lu xew Irak moo gën a tiital américain yi est-ce que xam ngeen lu xew Irak moo gën a tiital États-Unis instant Irak bu ñu waxee koppoor alal ambassade États-Unis bu gën a am doole boo xamante ne ay milliards de dollars États-Unis la def ci Moyen-Orient bi mooy ambassade Green Zone li ci États-Unis def ci alal kenn xamut nu mu toll moo ambassade bu gën a am doole États-Unis jël yóbbu ko Irak États-Unis contrôler pétrole Irak bi gazu Irak bi lépp lu Irak di jaay ci pétrole ci gaz États-Unis moo koy valider ci moomeelu États-Unis lay doon est-ce que xam ngeen loolu après États-Unis jël lu muy jël lu ba pare delloo ko waa Irak xam ngeen loolu bu baax moo tax souveraineté lu am solo la nañ ñaan yàlla ñu moom suñu réew comme ni koy Ousmane Sonko di waxee mais tant que moomoo sa réew nga nekk dépendant wallaay ak mooy dund guddee gën nga am pétrole am gaz Amérique jógee fële ñëw di récupérer sa pétrole sa gaz après bu paree xool lu muy jël weccet bi mu jox la ko États-Unis loolu lay def ak waa Irak résistance bi nekk ca Irak ñoom ak Iran tey ñoom ñoo tax ba ambassade États-Unis bu gën a am doole ci Moyen-Orient nekk ca Irak tëj na gars yi bombardé nañ ko ba mu tëj ñaata milliards de dollars la États-Unis investi ambassade boobu gars yi taal nañ ko consul
gars yi taal nañ ko surtout CENTCOM renseignement États-Unis bu nekkoon ca Irak gars yi taal nañ ko siège CIA bu nekkoon ca Irak gars yi taal nañ ko seen base militaire bi militaire yi daw nañ soldat américain yi amatul benn soldat américain booy gisati ca Irak ñu ne la fii la nekk déedéet ñëpp daw nañ làqu kenn xamul fan la soldat yi nekk loolu en un mois benn weer Iran def ko Iran les deux alliés yu nekk Irak résistance bi nekk Irak amul fenn te résistance boobu kan moo leen formé mooy général Soleimani boo ñëlee for la résistance pémi ak alwali général Soleimani moo leen formé woon yàlla ko yàlla xare àjjana il a beaucoup fait pour la résistance mais américains yi ak Israël ñoo ko rek tey lépp lu dal États-Unis ak bu ñu def Hassan Nasrallah général Soleimani Ayatollah Khamenei ñu ñuy rey deret bu ñu tuur tey ak boobu moo dal waa Israël ak lii di États-Unis xoolal résistance bi taxaw Irak te résistance boobu dañoo pare pour jël nguur gi loolu moo tax gouvernement Irak bi sax gouvernement bi en personne mënul dara ci résistance bi moo tax boo dégloo gouvernement bi le président irakien mu ne américains yi ngir yàlla génn leen ci dëkk bi ngeen may ñu yàmm attends fexe leen ngeen génn ci dëkk bi ba pare rek ñu doog a négocier ak yéen waxtaan bu ñu demee ba gouvernement Irak bi mënatul dara ci résistance bi beneen américains yi ngir yàlla fexe leen ngeen génn ci dëkk bi rek ba pare ñu waxtaan parce que li ma dal yépp man sama réew yéen a ma ko teg yéen waa yéen États-Unis kon lan nga fay jàngat loo fay jàngat mooy gouvernement bi ànd na ak résistance bi gouvernement bi bàyyi na américains yi gouvernement bi lu tax mu ànd ak résistance bi ses alliés iraniens parce que xam na ne bu àndut ak ñoom dañuy daaneel nguuram bi Iran day daaneel nguur gi te Iran mën na daaneel nguur gi ca Irak loolu lay gouvernement bi loolu moo tax États-Unis instant yi xam na ne Moyen-Orient bi da koy ñàkk moo tax tey xaar leen tey discours Trump bi partagé leen live bi s'il vous plaît ngeen tapoté xam nga discours Trump bi boobu léegi maa ngi koy xaar est-ce que démarré gul sax démarré na gars yi Trump discours bi démarré am lunette merci les cadeaux les cœurs non démarré gul résistance boobu non discours bi dans c'est 2 heures ban heure moo jot États-Unis ban heure moo jot États-Unis États-Unis ban heure moo fa jot yéen ñi nekk États-Unis ban heure moo fa jot huit heures 20 heures mooy 8 heures 20 heures mooy 8 heures ok 8 heures 20 heures ok li ba heure bi moo ci jaar ok kon discours bi dans 2 heures de temps la dans 2 heures de temps la war a def déclaration bi dans 2 heures de temps la maximum ok dans quelques minutes ok c'est bon gis naa léegi nag lii bu ngeen jëlee ça yéen ñëpp États-Unis ngeen nekk yéen ñi di heure ci États-Unis ngeen nekk ah kon laay bi xanaa waa États-Unis kese ñoo fi ne kon yéen ñëpp États-Unis ngeen nekk nii yéen ñi seetaan laay bi yëpp yàlla na yàlla jàppale waa Amérique hello how are you moytu leen kon bu baax ok nekkul États-Unis yes wala kii ne yes allukaan yow nga nekk allukaan Thiès naan yes allukaan Thiès kii yow nga nekk Kédougou nga naan États-Unis laa nekk léegi li ngeen war a comprendre kon li ngeen fi war a jàngat mooy la résistance ñaari force yu nekk ca Irak mën nañ def coup d'état état bi daanu ñu récupérer Irak mooy ñaari résistance moo tax américains yi am nañ jafe-jafe ci Irak mais fu gën a am solo nag fan moo gën a am solo pour yéen ci Moyen-Orient bi ku ko trouvé ci question bi ma may la Wave 200 francs ban réew moo gën a am solo téeméeri junni yoon ci Moyen-Orient bi ci commentaire yi ma xool boo xamante ne instant yi moom Iran dafa am ñeexum ñebbe non du Qatar de réew bi nga xamante ne fa la arme yi di jaar di dem ci yeneen réew yi Syrie très bien am na ko trouvé Syrie
am na ku trouvé Syrie très bien ku trouvé Syrie yow dinaa la wéev léegi 250 yi Syrie est-ce que xam ngeen Syrie ku ko trouvé kii la de xadi foog naa xadi la tudd de xadi jaay dinaa la envoyé 250 yi par wéev incha allah bu laay bi jeexee 250 mën nga ko jëndee mburu ak fataaya wala mburu ak thon wala mburu ak ñebbe xaalis la wala fonde 100 francs fonde suukar fukki dërëm ak meew 100 francs j'aime bien fonde non fonde bu am tigga dégee c'est bon quoi fonde yooyu wala cere 100 francs cere bu jëlee cere 100 francs meew ak suukar nga dóor ko da ngay am lu sakana waaw surtout cere Saloum da ngay am lu dëgër man yooyu rek laay lekk ay pat nii ay hamburger shawarma yooyu ay affaire wesh la lay tardel ay sa boutique yëpp lay bloqué léeg-léeg di lekk cere ak fonde ak laax lekk leen loolu ay gis Dakar da ngay gis ay kër goo xamante ne une semaine kenn du dem toilette parce que seen intestin grêle agro intestin yëpp a collé famille bi kenn du dem toilette saw rek tur ndox rek ngeen baal tur ndox rek mais toilette kenn du ci dem c'est pas bon parce que pat baaxul ci yaram wér gu yaram cere meew laaxalaalo yenn affaire yi c'est bon léegi fii nag bu ngeen jëlee Syrie xam ngeen Syrie lan moo tax pour yéen benn te yow ak américains yi bëgg a di attaquer ki nga xamante ne mooy Mohamed al-Shara mooy le président Syrie pourquoi ñu koy attaquer pourquoi mais parce que armes yi transité di bàyyeekoo ca Iran Syrie lay jaar dem Liban Hezbollah jot ko chemin bi mooy Iran Syrie Liban armes yi nii la def Syrie dafa frontalier ak Iran frontalier ak Liban ca kaw fële gars yi frontalier ak Irak mooy Moyen-Orient bi région bi nii la def foo xool ci ñoom rek am na benn zone boo mën a jaar ak secteur Gaza bi gars yi def ko ay tunnel loolu moo taxoon 1 an 2 ans ci ginnaaw Israël doon bombarder Hezbollah def ay zone de tampon diggante frontière Syrie ak Liban parce que Israël dafa xam ne tunnel yooyu la doon gars yi di jaarale armes yi bi fa président Syrie bi nekkee foofu mooy Bachar Assad Bachar da doon jàppale waa Iran Bachar da doon jàppale waa Hezbollah moom dafa bàyyi woon affaire bi gars yi di jàllale armes yi trafic bi daw Israël États-Unis xam ne waa ji bu ñu ko fi bàyyee Iran dina armé waa Hezbollah ci la gars yi renversé nguuram gi indi Mohamed al-Shara nekkoon branche al-Qaïda États-Unis tegoon 57 milliards de dollars waa CIA je me rappelle 2 ans ci ginnaaw CIA tegoon na 57 milliards de dollars américains pour képp ku ko gis rek ñu fay la xaalis Mohamed al-Assad Bachar al-Assad Mohamed al-Shara mooy président Syrie bi actuellement mu nekkoon benn terroriste bu mag moom kan moo ko fa fal mooy États-Unis moo ko jàppale ak Israël parce que ñoom dañoo foog bu ñëwee dina leen defal seen bëgg-bëgg ca Syrie waaye nag waa ji dafa commencé trahir mafia bi lu tax mu commencé trahir mafia bi leen ne kese la Mohamed al-Shara il a compris que nekk ak Israël ak États-Unis mënu ci génn bu ko defee gars yi dañ koy rey résistance bi koy rey wala waa Iran dañ koy rey moom il a compris que mu dëgg bal bi bàyyi mbir mi jaxasoo Hezbollah business moo ko arrangé instant yi sinon gars yi dañ koy éliminer loolu moo tax ngeen gis fan yëpp lan lay def day tukki day génn dem Jordanie tey mu ngi Britannique maanaam dafa neutre dëgg bal bi bàyyi armes yi di jaar Syrie di dem ci fi nga xamante ne mooy Hezbollah loolu États-Unis xam na ko Israël xam na ko kon armes yi doon Hezbollah doon am armes yi dafa commencé jàll loolu moo naqari Israël ba Israël di menacé Mohamed al-Shara jamono ji ñu ngi koy menacé pour rey ko waa Israël benn te yow mu ngi koy menacé bu baax a baax te pourtant benn te yow moo ko fal États-Unis ñoo ko fal parce que ñoo ko jàppale mu def coup d'état bi Bachar Assad est-ce que lañu comprendre un peu
partagé leen gars yi live bi ma xool Trump lu muy wax ma ndax mu ngi commencé na wala commencé wul. lu tax déclaration Trump bi àdduna bi yëpp di ko xaar xam nañ ne Trump du waxkatu dëgg fenkat la ñun xam nañ loolu waaye dañuy xam fenam yi mu war a fen lan moo tax mu fen yi fen yooyu la ñuy analyser pour ñu xam fen yi fan la jëm ak lan moo xew ndax fen yooyu nangu na gañe nañ ko moo tax ñu war a déglu tey Trump mais xam nañ ne te déglu ko tey lu am solo la déglu ko tey lu am solo la déglu ko tey lu am solo la quoi et c'est hyper important waaw déglu ko tey lu am solo la quoi kon gars yi lii laa leen doon expliquer pour ngeen war koo xam d'abord ok partagez le live maximum tapotez partager maximum le live ñu xaaragum léegi Trump balaa muy ñëw dinaa jël Blake mu nekk ci États-Unis sama correspondant bi Mr Blake ca Amérique moom laa bëgg a jël nii vite fait États-Unis la nekk après yéen dinaa leen jël mu wax ñu un peu ci Trump mi waaj a def déclaration parce que discours Trump bi dafa am solo discours à la nation bi Trump di def dafa am solo trop tey bon non dégg moo discours la ñu ko mën a seet non da ngeen ko dégg lépp li Trump di wax balaa may pare live bi ngeen di xam lépp am benn problème Trump lu mu mënti wax da ngeen koy xam incha allah waaw may ma rek. dinaa leen wax lépp incha allah côté boobu moom dara du ci quoi je crois que c'est ah non pas encore des na xadi ki yëgul Trump waxagul ok ndax damaa dégg anglais man lépp laa dégg chinois sax boo ko làkkee mën naa koo traduire ngeen comprendre léegi nag da ngeen di def benn ma jël leen balaa Trump di démarrer dans quelques minutes dina démarrer mu ngeen def demande ma jël quelques éléments ci yéen balaa Trump di démarrer ngeen dugg poser quelques questions balaa muy démarrer mën ngeen naa dugg poser quelques questions parce que dans quelques minutes dina démarrer balaa Blake di ñëw et voilà balaa ñoom Blake di ñëw ma jël leen vite fait ñu abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur